asalaamaaleykum gars yi nii naa leen daleen ak jaamu ci Sen Sport 220 ans Sénégal am na ndamam bu njëkk ci coupe du monde bi waaye Afrique am ndamam bu njëkk ci coupe du monde bi nga xam ne jamono bii gis nañu ne équipe bu Afrique yi kat seeni mbir doxul woon tey jii mel na ne bunt bi ubbeeku na te Sénégal moo ko ubbi comme ni ma ko defee woon ci atum 2018 moo doon dëkk Afrique bi njëkk am ndam ci coupe du monde bi waaye bii tam mooy dëkku Afrique bi njëkk am ndam ci coupe du monde bi victoire bi ñu am ci kaw Qatar muy ñetti bal ci benn ki nga xam ne nag mooy Boulaye Dia mooy njëkk ubbi caax yi Famara Diédhiou moo daal di dugal li nga xam ne mooy ñaari bit bi ñetteel bi ki nga xam ne mooy Bamba Dieng moo ko dal di dugal ñu gis ci jogante googu itam ki nga xam ne mooy Ismaël Jacob Seck dal di joxe benn passe décisif mooy bëy bi nga xam ne kii di Famara Diédhiou dugal na ko waaye ki nga xam ne mooy Iliman Ndiaye moom itam dugg ci minute yu mujj yi dal di joxe moom itam benn passe décisif kon mën nañuy wax ne ci jogante gi moom ñeent wala juróomi joueurs yi ñoo ci gën a ràññeeku ñuy soog a xool keneen wala keneen ba ñu xoolee nag Cissé 11 bii la déparé comme ni ngeen ko gisee Edouard Mendy ci camp yi ci moom la ñu tàmbalee mu def tey match bu rëy voilà wuuteeg bi nga xam ne defoon na ko keroog moom gisoon nañu njumte yi nga xam ne Edouard Mendy defoon na ko ba sax am kay di xibaar yi doon xam ne dañu ko war a changer ci match bii di ñëw waaye Cissé dal di koy bàyyi ci camp yi dal di koy jox li nga xam ne mooy confiance Edouard Mendy dal di ñëw wane ne moom kat joueur la boo xam ne voilà du bàyyi dafa dal di ñëw def ngandi match bu rëy la def moom kii di Edouard Mendy bu ñu xoolee li nga xam ne def na ko ci jogante gi laal na lu toll ci 35 ballon voilà fanweeri bal ak juróom ñëw na ci moom Edouard Mendy waaye tam mu def lu toll ci 22 ci ay passes yoo xam ne daf ko dal réussir def lu toll ci 2 arrêts yoo xamante ni maanaam benn bu ci nekk rek mënoon na dugg ak li nga xam ne mooy benn passe clé comme ni ngeen ko xamee am na benn ballon boo xam ne dal dina koy sànni ki nga xamante ni mooy kii di Ismaïla Sarr voilà mooy relance boobu nga xam ne def na ko nga xam ne xëy na bu fekkonte woon ne dégg nga Ismaïla Sarr nekkoon na ko xawoon dégg nga tey tuuti wala mu dal wala mu gën a efficace tuuti mënoon na marqué li nga xam ne mooy bal boobu voilà kon loolu lépp Edouard Mendy dal dina koy def comme ni ngeen ko xamee 35 ballons 22 passes réussir ak 2 arrêts ak li nga xam ne mooy benn passe clé moom gardien de but bi le voilà ba noppi jël na nag benn bit boo xamante ne xëy na mën nañu wax ne du fëtam xëy na défenseurs yi ñoo desee woon concentré wu waaye lu mën a xew daal ngan di match moom def na ko voilà ñu xool ci défense bi nag bu ñuy xool ki nga xam ne mooy Kalidou Koulibaly ak ki nga xam ne mooy Abdou Diallo ñoo dal di door ci gannaaw gi muy paire bi nga xam ne yàgg nañu joué xamante nañu déggoo nañu ñoo dal di door kon ci gannaaw ci ak central bi ñu am ci ki nga xamante ne mooy Ismaël Jacob ci côté gauche bi waaye am Youssouf Sabaly ci côté droite bi foofu nag bu ñuy xool ñoom ñaar yi ñëpp def nañu match ku ne xam ne Sabaly match bu njëkk ba moom moo doon suñ am di match gannaaw Cheikhou Kouyaté tey ji Ismaël Jacobs dal di jël place am ndax mën nañu wax ne Sabaly def na match de mais Jacobs moom la ñu gis ne moo gën a baax ay note ndax li mu jot a def dégg nga maam défendre na comme ni mu waree ba sax jël ci carton waaye itam mu doon apporter lu bari offensivement ndax doon na def ay centre yoo xam ne loolu yëpp mënoon na jur dara voilà moom Ismaël Jacobs joueur la boo xam ne ko accuré data dafa sawar ci def ay cross tey jii nag loolu may na ko sax dégg nga mu dal di créer occasion yu bari yoo xamante ni tey suñu attaquant jot nañu ci kon loolu day wane ne moom tey def na match bu rëy jeexalul ko nag dañ ko mujjee génne ndax dafa amoon carton jaune te ni mu doon continuer de jouer agressivité bi dégg nga maam ak ni mu doon défendre taxul woon mu teggi tànkam amaana lii bokkoon li gën a tax Cissé daal di koy génne ngir bañ a jël risque bi ba muy jël carton rouge kon moom def na match Youssouf Sabaly comme ni leen ko waxee moom it def na match bu rëy voilà défensivement wane na lu bëree bëri offensivement tam jëm na essayer yéeg na ay yoon di yéegal ballon bi voilà kon Youssouf Sabaly moom it def na match kon bu ñuy xool ci digg bi Gana Gueye moo fa nekkoon ak Nampalys Mendy ñoom ñaar ñi ñoo fi nekkoon match ba la passé ñu jàppoon ne xëy na bii sax Cissé dina def changement ndax dañoo jëloon carton ci match ba la passé te tey jii kenn ci ñoom bu jëloon carton rek dina wuutee match bu mujj bi nga xam ne final la war a dox suñu diggante Équateur heureusement ñoom ñaar kenn ku nekk ci ñoom joué na match bi ba mu jeex te jëlul carton foofu nag bu ñuy xool ñoom ñaar ñëpp comme ni leen ko waxee joué nañu def nañu match bu baax xanaa kay mbir mi moo demee noo xam ne équipe bi ñu doon joué moom daanaka ay contre attaque la doon def ndax dañoo teg 5 défenseurs léeg-léeg ñu am contre attaque te contre attaque léeg-léeg bu ñu jaaree ci digg bi day jàll ndax kii di Mendy léeg-léeg dafay xaaj dem ci côté droite bi wala kii di Gana Gueye léeg-léeg mu xaaj dem ci côté gauche bi moo tax gars yi toujours bu ñu attaqué bu ñu jaaree ci digg bi nag foofu dara du fa nekk bu ñuy xool nag ki nga xam ne mooy Cissé dafa ñimoon ki nga xam ne mooy adversaire bi trop moo tax mu tegal ko 4-2-4 ndax lii du 4-4-2 deux militaires rek képp ñoo fi nekkoon ñi ci des ñëpp ay attaquant lañu voilà Krépin moo nekkoon ci côté gauche bi muy place u Sadio Mané Ismaïla Sarr tey dafa dellu woon ci côté droite bi voilà bu ñuy xool ñoom ñaar nag mën nañu wax ne xëy na def nañu lu ñu mën ndax li ñu wane képp loolu la ñu mën Ismaïla Sarr ku ne xam na ne xarañ na mën na daw mën na def ay dribble mais efficace moom dëgg-dëgg bu ñuy waxante dëgg defu ko voilà moo tax it ci premier mi-temps bi xëy na bu fekkonte woon na amoon na xarañteef tuuti mënoon na marqué wala sax mu joxe ba dégg nga maam passe décisif malheureusement loolu yëpp xewul waaye dañ ko mujjee génnee ci 74e minute balaa moom sax ki nga xam ne mooy Krépin mooy njëkk a génn moom dañ ko teel a génnee dal di dugal ki nga xam ne mooy Pathé Ismaël Ciss nag bi mu duggee gis nañu coppite gi nga xam ne def na ko ci digg bi voilà équipe bi gënoon na am équilibre ndax ki nga xam ne mooy Gana Gueye ak Nampalys dañoo gën a pousse dem ci kanam Pathé Ciss taxaw ci seen ginnaaw ñu gisoon ne foofu moom mbir mi gënoon na animé voilà tane woon na tuuti
par rapport ak ni ñu dooree woon match bi. bu ñu xoolee nag ci attaque bi Boulaye Dia moo fa nekkoon ak Famara moo fixé woon Boulaye Dia moo doon yéeg di wàcc voilà di dem à gauche wala droite di wàcc itam ci digg bi donte ne gis nañu loolu du rôlam xëy na ballon yu bari sax mu ngi ko doon perte ndax xëy na poste la boo xam ne tàmmuwul di ko jouer trop ndax 4 bu dee système 4-4-2 léeg-léeg moom mën na décrocher dem ci gauche bi ku ne xam ne Boulaye Dia sax du jour buy taxaw benn place mais dafa am loo xam ne bu di porter ballon di yéeg ak moom loolu du loo xam ne dañ ko xam ci moom voilà xëy na loolu bokk na ci gën a tax moo gënoon am jafe-jafe waaye loo ci mën a dégg def na match bu rëy la def ndax kan moo njëkk ubbi caax yi ci benn ballon boo xam ne mu ngi doon bàyyi xel bu baax a baax défenseuru Qatar bi gannaaw bi ñu dóoree ballon bi Crépin moo dal di dégg maam dugal ballon bi ki nga xam ne mooy défenseuru Qatar bi doon def cléa maanaam dégagé après mu mooy léegi nag foofu mu njëkkanteeg Boulaye Dia dal di dóor ballon bi mu dugg loolu mooy premier ballon bi nga xam ne daal dina koy marqué beneen but bi Famara Diédhiou moo ko dugal comme ni ngeen ko xamee ci benn centre boo xam ne kii di Ismail Jacobs moo ko dal di def voilà ci corner bi mu dal di koy dugal moom kii di Famara Diédhiou kon loolu mooy li nga xam ne mooy ñaari but yi nga xam ne Sénégal am na ko ci li nga xamante ni mooy dégg nga jogante googu balaa kii di Bamba Dieng di ñëw Bamba Dieng titulaire dafa ñëw ci second mi-temps bi wala sax ci minute yu mujj ndax mook Iliman Ndiaye ñoo duggandoo ci jogante gi foofu nag bu ñuy xool mën nañu wax ne Cissé moom daanaka xaw na yër match bi tuuti donte ne changement bi mënoon na indi Iliman Ndiaye ci place ki nga xamante ni mooy Boulaye Dia fi mu nekkoon maanaam mu joué comme numéro 10 waaye tey Iliman Ndiaye dañu ko doon joué ci côté droite bi loo ci mën a dégg bi mu duggee moom def na effort voilà donte ne du poste buñ ko tàmm gis mu koy joué Iliman Ndiaye li ñu xool li ñu seetlu donte ne joueur bu polyvalent la waaye li ñu gën a seetlu mu koy football mooy comme numéro 10 wala demi neuf loolu la ñu ko xamee du attaquant de pointe itam biñ ko tegee ci côté droite bi xëy na xawoon nañ ci am jafe-jafe ndax dina def li war waaye gis nañu li nga xamante ne mooy ballon yi njëkk am ci la profito daal di jox benn passe boo xam ne kii di Bamba Dieng la ko daal di tegal mu daal di ñëw rek kick bal bi daal di dugg boobu mooy ñetteelu bal bi nga xam ne dugal nañ ko kon tey ci jogante gi Iliman Ndiaye kon mën nañ wax daanaka fukki minute ak nangam képp la def ci terrain bi waaye loo ci mën a dégg moom match bu rëy la def ndax bu ñu xoolee note yi nga xam ne daal di lay génn bokk na ci ñi ci gën a baax la note gannaaw ki nga xam ne mooy Boulaye Dia ak Famara Diédhiou Ismail Jacobs ak ki nga xam ne mooy Youssouf Sabaly Iliman Ndiaye bokk na ci joueurs yi nga xamante ne ñoom la ñu jàpp na ñoo gën a def match ci jonganteeg tey gile bu ñu xoolee nag li ñuy tuddee flop yi mooy ñi nga xam ne xëy na seen match baaxul ki nga xam ne mooy Pape Abou Cissé moo ci jiitu moom tam dugg na ci deuxième mi-temps bi waaye bi mu duggee dañoo gis ne kii ne Ismail Jacobs moo génn Cissé dal di pousse Abdou Diallo ci côté gauche bi Pape Abou Cissé ñëw taxaw ànd ak Koulibaly waaye foofu nag ci la gars yi profité sax daal di marqué but bi nga xam ne dugal nañu ko voilà kon mel na ni daal ànd ak Abdou Diallo ak Kalidou Koulibaly mel na ni ñoom ñaar ñoo gën a déggoo ci ki nga xam ne mooy Pape Abou Cissé ak Koulibaly ñoom ñaar ñëpp sax mën nañu nekk ci défense bi ci biir surface yi ba noppi gars yi di jaar seen kanam di dugal kon mel na ni daal déggoo bi des na ci seen diggante kon loolu mooy li xew fi Pape Abou Cissé duggee Abdou Diallo dem ci côté gauche bi foofu ci la gars yi profité daal di marqué benn bit bi nga xam ne am nañu ko moo tax bu ñuy xoolee ci notes yi ñi nga xam ne ñoo gën a def match boo xam ne xëy na ni mu waroon demeewu ko Pape Abou Cissé moo ci jiitu dal ci ñëw ki nga xamante ne mooy ku mel ni Krépin Diatta ñëw ci ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr voilà kon ñooñu doon ku nekk ci ñoom mënoon a def match bu gën a baax bi nga xam ne def na ko waaye ñi ñu jàppee top yi mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ne match yi ñu def baax na comme ni mu leen ko waxee Boulaye Dia moo ci jiitu ànd ceeg Famara Diédhiou Ismail Jacobs topp ci ak ki nga xamante ni mooy Iliman Ndiaye ak Youssouf Sabaly voilà léegi nag ku nekk ci yéen mën na ñëw ak li nga xam ne mooy say top ak say flop mooy ñi nga xam ne xëy na gis nga ne def nañu match ak ñi nga xam ne gis nga ne dañoo passé à côté voilà ak gis-gis bi ngeen am ci prestation Iliman Ndiaye ndax jàpp leen woon ne dafa waroon mën a titulaire wala ñu joué ko ci digg bi loolu yëpp maa ngi leen ciy xaar gaay